asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu auditeurs yu Mouhalim info ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen ziar ñoo ngi nuyu waa groupe 1 groupe 2 groupe 3 groupe 4 groupe 5 ak ñuy topp ci yeneen groupe yi di leen dolli di jéggaleeti ci fan yi ngeen koy dégg gi li ko war a lekk mooy comme ni ngeen ko xamee sunu nijaay yoogi noppalu di sàkku ngeen dolli koo defal ñaan Serigne Assane Sakho yàlla gën a yaata yërmandeem ci moom yàlla gën a dolli njëggaleen ci moom yàlla tàbb ko àjjana yéexanu te sax ci ak njubbanu fekk ko tey jii nag talaata fukki fan ak juróom ñaar ci weeru janvier ñu bëggoon leen a baaxee lenn ci information yoo xam ne am nañ ko ñeel bitim réew donte sax nag ba léegi xat-xat yi moom jeexagut ndax xam ngeen ne yu mel noonu ñaare bu amee dem ba génn ci moom jeex tàkk moom du gaaw ndax la cay topp ginnaaw gi mooy koy waral waaye bu ñu amee tuuti ak yaatu rek ñu ñëw baaxee leen jëm ci information dafa am nag lu ñu leen bëggoon a baaxe ci lu ñeel guerre bi dox ci diggante kenn ak di si tolluwaay seen gisee nag ñuy bëgg waxtu nekk nit ñi di xam di ci nekk jàpp nañ ne ku xam ñaari réew yooyu lan la ñu représenté ci àdduna bi xam tolluwaay yi ak guerre bi dox seen diggante dana ci am solo waaye itam ëllëgu itam àdduna bi itam lu ci bare bay dafa dépendre ci ñoom ñaar ñooñu nga xam ne jàpp nañ ne seen guerre boobu yi mën naa yóbbu àdduna bi yëpp dugg ci li ñuy wax guerre mondiale donte nag ñaanuñu ko moo tax waxtu nekk dañ koy siifur bëgg di baaxee askan wi li nga xam ne moo fa ci la toll jamono ji ñu mujjee wax ak yéen ci guerre bi bu ngeen fàttalikoo maa ngi leen doon wax benn frappe boo xam ne wala attaque boo xam ne arme bu réewum Ukraine daf ko attaqué woon benn centre d'entraînement wala mën a benn base aérienne bu ma ko mën a waxee noonu boo xam ne ma nga nekk ca Donetsk nga xam ne ma nga ca Crimée bokk ma nga ca Crimée du Donetsk waaye ma nga ca Crimée nga xam ne waa réewum Ukraine dañu ko bombardé woon faatoon fa nag ay soldats réewum Russie yu bari au début Russie ñoom li ñu jàppoon xayma woon ko ci ay trentaine de personnes la tolloon ci loo xam ne waa réewum Ukraine moom jàppoon na ne war naa toll ci 400 personnes ginnaaw bi nag ci la waa réewum Russie génnaat joxaat benn bilan wax ne daal ñàkk nañ ci toll ci 73 personnes juróom-ñaar fukk ak ñett yoo xam ne ci ay soldats réewum Russie la ñu bokk loolu nag ba mu amee comme ni ma ko waxee woon ak ñu baree bari itam njortoon ko mooy réaction dana am réaction boobu nag ci réewum Russie boobu ak léegi dëkkut ñu ngi koy amal ci réewum Ukraine di fayu bu baax a baax daal ci li nga xam ne jàpp nañ ne am na te waa réewum Ukraine ñoo ko def ndax Ukraine sax ñoom weddiwuñu ne ñoom ñoo ko def waaye daal li nga xam ne daal moo di riposte bi tar na lool dañ leen di njëkkee nag wax fi nga xam ne saa tembe fi la xam ne fi la guerre bi toll jamono ji ñuy wax ak yéen fi nga xam ne saa tembe fi la guerre bi toll ndax xam ngeen ne guerre bi waxoon naa leen jamono ji maa ngi amee ci penku bi Ukraine Donbass ak Donetsk gi ci aju nga xam ne ginnaaw bi nga xamee ne guerre bi tàmbali na waa réewum Russie li ñu bëggoon rek mooy teg loxo ci ni mu gën a gaawee capital ba di réewum Ukraine di Kiev waaye finalement daal bi ñu demee ba mu yàgg ci la ñu mujjee nag retiré wu foofu dem ci penku bi ngir daal fas yéene teg loxo penku bi ngir kat bu ñu ko tegee loxo dana leen gën a dimbali ci guerre bi loolu waa réewum Russie defoon nag stratégie la malgré ñu xëy nañ waa réewum Ukraine wala ñenn ci occidentaux yi jàppoon na ne défaite la waaye loolu stratégie la woon boo xam ne réewum Russie xam nañ ne bu ñu tegee ci penku bi dina gën a yombal seen opération ci la ñu bëgg ca réewum Ukraine foofee nag jamono ji dafa am dëkk boo xam ne ñi ngi wax ne waa réewum Russie teg nañ ci loxo te loolu bu fekkente ne lu officiel la dina gën a yombal bu baax a baax li nga xam ne moom la waa réewum Russie di bëgg ca réewum Ukraine ndax kat benn dëkk bu ñuy wax Soledar nag mu ngi ci dëkk bu ñuy wax Bakhmut ville bu ndaw la waaye nag Soledar googu dafa bokk ci Bakhmut bokk ci Donbass di région bu Donbass nekk foofu ci penku bi Ukraine waaye réewum Russie nag fan yi dafa am seen i mercenaires yooyu ñuy wax Wagner dañoo annoncé woon ne ñoom teg nañ ci loxo nangu nañ dëkk bi ci armée bu réewum Ukraine bi mu ñu waxee loolu nag waa réewum Russie moom dañ ne woon patt maanaam daal officiellement Russie armée bi ñoom annoncé wuñu woon lu ni mel ci jamono jooju nag waa réewum Ukraine ñoom daal di weddi ne loolu moom amul ñoom donte xam nañ ne am nañ ay jafe-jafe seen digganteeg armée bi foofu ci Soledar terewul nag ñu ngay résister ginnaaw bi nag ci la réewum Russie génnewaat nag communiqué officiellement xam ne teg nañ loxo dëkk bii di Soledar ba tey nag waa réewum Ukraine ñoom nangoo guñ ne daal dëkk boobu yi ñàkk nañ ko lu waral Ukraine nangoo guñ ne ñàkk na ba dëkk boobu yi li ko waral moo di dëkk bi dafay dëkk bu stratégique ci guerre bi ndax Soledar dëkk bu ndaw la waaye bu ci waa réewum Russie tegee loxo day permettre ñu teg loxo ci Bakhmut ndax jamono ji saa si tembe fi guerre bi nekk di am dëkk bu ñuy wax Bakhmut moo ci gën a fës ca penk bu réewum Ukraine ca Donbass diggante Donbass ak Donetsk waaye daal réewum Russie ñoom annoncé nañu teg nañ ci loxo Soledar
ba sax mbir la moo xam ne occidentaux yi ñu ngi koy bàyyi xel ndax xam nañ ne ele yëwan li am tey am mooy bis boo xamee ne réewum Russie teg nañ ci loxo sakk amu ci ne guerre bi moom victoire mën naa am comme dana jege lool waaye réewum Russie ngir ñu amal ko ndax bu ñu amee penku bi muy bu ñu solee tegee loxo ci Soledar ak Bakhmout daanaka manees naa xam teg nañ loxo ci Donbass te buñ tegee loxo ci Donbass mooy mën nañoo xam teg nañ loxo ci bekk bu Ukraine te buñ tegee loxo ci penku bu Ukraine mooy seeni buntu day gën a ubbeeku ñu gën a jekku point yi gën a am stratégie di mën a amal seen bombardement ci réewum Ukraine fu mu leen neexee loolu nag su boobaa dana nekk lu diis gan loo xam ne waaye réewum Ukraine pour ñu dékku ko dana jafe kon daal jàpp leen ne dëkk bii di Soledar Russie ak ñi nga xam ne ñoo di mercenaires yi nekk ci Wagner ñoom annoncé nañ ne daal teg nañ ci loxo maanaam daal ñoom gagné nañ ko ñoo koy contrôlé réewum Ukraine nag ñoom weddi nañ ko bu ñu sukkandikoo ci sax ci seen président bi daal di Volodymyr Zelensky moom li mu xam ne daal mooy ñoo ngi wéy di résister ci suuf soosu yi nga xam ne moo di Soledar ndax daal jàpp nañ ne ñoom ba léegi pertaguñ ko malgré nag nangu nañ ne nag am nañ ay jafe-jafe ci barab boobu dàquñu nag wax ne daal mën naa am daañu ko perte waaye daal pour le moment moom ñoom dàqagun nañ li nga xam ne moo di perte gi ñuy wax ci barab boobu ñuy wax Soledar di barab bu am solo nekk ci Ukraine nekk ci Bakhmout buñ ci tegee loxo nag dana gën a yombal facilement li nga xam ne mooy Russie li ñu bëgg mooy opération militaire bi nga xam ne tàmbee nañ ko depuis février ci at mee ñu génn Mouhalim Info ba tey ci lu ni mel la ñuy des. ba tey ci guerre bi la ñuy des wax lan mooy gis-gisu Vladimir Poutine ci li nga xam ne wax nañ ko ci guerre bi tolluwaay bi jamono ji ak li ñu xam teg nañ loxo ci dëkk bii di Soledar nekk ca Bakhmout te jàpp na ne buñ ko tegee loxo daal guerre bi dina gën a yomb ci ñoom. Vladimir Poutine nag dafa am tukki bu mu doon amal ci benn dëkk bu nekk ci réewum Russie laataa muy yëg ci avion bi nga xam ne moo koy yóbbu journaliste yi daal di koy questionné muy image bi ngeen di gis laaj ko naka nga gisee tolluwaay guerre bi jamono ji moom daal li mu jàpp mooy nee na daal la dynamique est positive jamono ji daal guerre bi ni mu ko gisee daal mooy Russie yi ñu ngi ci yoon wu baax jàpp na ne daal yoon wi ñu nekk ñoom mën nañ cee jaaree daal di nag amal réussite maanaam daal victoire daal jàpp nañ ne mën naa am balaa yàgg ñoom daañu ko am ca réewum Ukraine en tout cas loolu mooy li nga xam ne moom la président Poutine xamle loolu itam moom la waa réewum Russie jàpp ne mooy li am ñoom daal jàpp nañ ne guerre bi ni muy doxee jamono ji bu continuer daañu teg loxo ci maanaam daal daañu atteindre seeni objectif ci ak fàttali président Poutine moom loolu waxoon na ko ne woon na daal ñun suñuy objectif ci réewum Ukraine moom daañu ko atteindre te ñu ngi ci yoon wi kon mu mel ne kon stratégie bi waa Russie jëloon dem ca penku ba di fa xeex ngir teg ca loxo bu ñu tegee loxo ca penku ba dañuy gën a jekku réew mi maanaam Ukraine ci mën koo tiim ci bépp anam di mën di jàmmaarloo ak ñoom kon daal jàppale ne changé tembe loolu mooy tolluwaayi guerre bi fan yi daal li ñu gis ci guerre bi ca Soledar ak Bakhmout penku bu Ukraine mel na ne am nay avancement yu am solo yoo xam ne réewum Russie ñu ngi ko fay amal ci jàppandaw nag ñi nga xam ne ñoo di Wagner di benn mbootaay milice bu nekk foofee ca réewum Russie ñooñu sax bokk nañ ci ñi nga xam ne ñoo jàppale soldats yi réewum Mali ngir ñu xeex ak jihadistes yi foofee ca Mali ginnaaw bi ñu dakkalee seen ay relation ak réewum France Mouhalim Info ba tey rek ci tolluwaay yooyu la ñuy des ci diggante Ukraine ak Russie comme ni mu leen ko junjee woon léegi ma waxoon leen ne leen bi ma leen bëggee jox xabaar ci dox ci guerre bi dox ci diggante Ukraine ak Russie waxoon naa leen benn centre d'entraînement boo xam ne ay soldats yu réewum Russie ñoo fa nekk ca Crimée réewum Ukraine attaqué woon ko faatoon fa ay bakkan yu bari Ukraine moom li ñu xamle woon mooy jàppoon nañ ne gàtt 400 personnes ci ay soldats yu réewum Russie faatu nañ foofee maanaam daal ñeenti téeméer waa réewum Russie nag ñoom li ñu mujjee génne ci bilan mooy 73 personnes juróom-ñaar fukk ak ñett loolu nag bi mu amee ñi nga xam ne ñooy gëstu ci doxinu guerre bi dox ci diggante Ukraine ak Russie bettu leen woon man itam bettu ma ci ne Russie daañu réussir googu nag dëkkul am na comme ni ñu ko njorte woon ndax ku ne xam na ne Russie moom nanguwul benn yoon arme bu réewum Ukraine di laal territoire am saa yu ko defee rek dana gën a taral li nga xam ne moo di bombardement yi ndax Russie ñoom dañuy bopp actuellement dañuy jàmmaarloo ak arme bu réewum Ukraine arme bu réewum Russie ak arme bu réewum Ukraine ña ngay jàmmaarloo ci penku bu Ukraine waaye nag parfois ñoom Russie daañu jégg nag penku bi dem ci yeneen dëkk yi lu mel ne capitale bi di Kiev ak jaju bombardé leen loolu seetlu nañ ñaare bu ko Russie di def rek mooy day fekk boobu waaye réewum Ukraine laal ci seen territoire bu Ukraine laaleeg seen territoire rek ñoom dañuy jéggi penku ba daal di nag laal ci yeneen dëkk yoo xam ne ña ngi ca réewum Ukraine mel na capitale bi ak ki ca aju dëkk yooyu nag daf caa bokk dëkk bu ñuy wax Dnipro bari na lu ko réewum Ukraine wala lu ko réewum Russie di bombardé ci fan yi ñu génn
dafa am nag benn immeuble bu am solo boo xam ne daal dañu koo bombardé, dañu ko attaqué, dañu ko frappé. seen gisee mais dañu ko frappé nag mooy Russie ci boobu ñoom dañoo dëggalagul ne ñoo ko frappé donte waaye réewum Ukraine ñoom lañu ko giñ. benn immeuble résidentiel maanaam daal benn taax mu mag a mag mu am solo moo xam ne boo ko dee xayma nañ dafa nekk ci ay appartement toll na ci 75 appartement juróom-ñaar fukk ak juróom ci appartement léegi nag dañu koo bombardé. jur na nag ñu baree bari ñàkk ci seen bakkan da ñàkk seen bakkan gisagun benn yoon depuis guerre bi tàmbaleeg léegi ay civil ñàkk ko seen bakkan ci benn attaque foofee ci réewum Ukraine. gàtt fanweer ak juróom ci ay nit ñàkk nañ seen bakkan ci taax moom yi nga xam ne la ko nekkoon ci ay appartement toll na ki juróom-ñaar fukk ak juróom ci biir. jamono ji ñuy wax ak yéen lu war a toll ci 29 wala jàpp 30 personnes yoo xam ne dañoo réer kenn gisi leen ñu ngi leen di wër waaye itam toll ki ñaar fukki nit yoo xam itam am nañ ci ay gaañu attaque bi nag mi ngi amoon gaaw gii ñu génn waaye boobu ba léegi ñi nga xam ne ñooy sécurité yi ñu ngay wéy di wër ñi nga xam ne ñoo di ñi nekk ci suufu taax moomu mag moom mi nga xam ne dafa daanu nga xam ne sax bi ñu ko bombardé maanaam metti gi tax na laalaale na yeneen étage wala yeneen immeuble yoo xam ne ñu ngi woon ci wet gi. jàppale ne daal étage boobu nga xam ne wala boog immeuble mag boobu ñu ko wax immeuble résidentiel te ci biir 75 appartement nekk ci bombardé nañ ko mbadd goo xam ne gàtt fanweeri nit ak juróom ñàkk nañ ci seen bakkan. ñi nga xam ne nag ñoo di waaye réewum Ukraine ñoom dañoo wax ne waaye réewum Russie rek ñoo ko def ba sax lenn ci occidentaux yi commencé di daal tuumaal Russie ne ñoom crime de guerre la ñu amal maanaam daal la ñu def foofee moom crime de guerre la ndax li ca faatu ci bakkan monsieur su gis ñi faatu ci bakkan ci civil yi depuis ba guerre bi tàmbalee ak léegi. Russie nag ñoom wet dinañu ne daal loolee fa am ñoo ko def ñoom daal dem nañ sax ba àgg ci ne njort nañ ne waaye réewum Ukraine ñoo def lu ni mel ci seen système anti aérien yi nga xam ne moom la ñuy yor système défense anti aérien yi yor jàpp nañ daal ci la benn daal ci immeuble boobu ba faat fa bakkan yooyu waaye daal si ñoom wet nañ ne ñoo ko def ndax ñoom ci seen i mbir jàpp nañ ne daal faat ay civil moom bokkul woon ci seen ay objectif yoo xam ne dañu koy amal maanaam daal bokkutuñ ci seen i cible waaye réewum Ukraine ñoom daal nee ñu 3 frappes aériennes ak benn missile la ñu dóor foofu yi moo waral tax moom bi daal di daanu. waaye itam ci dëkk boobu nga xam ne fii la mbir mi amee di Bakhmout lu toll ci 2000 habitants ñaari junni yoo xam ne ay dëkkuwaay ñu dëkk foofee jamono ji amuñu courant chauffage itam amuñu ko ci jamono joo xam ne dëkk ba sedd na lool loolu itam ba tey tolluwaay la ci guerre bi. occidentaux yi daal li ñuy jàpp mooy mbirum crime de guerre la Russie def foofee yi si ñoom wedd nañ ne mbir mi ñoo ko def Ukraine nee na ñoo ko def ndax ñetti frappe aérienne ak benn missile la ñu dóor ci taax moom yi nekk ca Dnipro am 75 appartement gàtt fanweeri nit ak juróom ñàkk nañ ci seen bakkan. ginnaaw bu loolu yëpp nag amee lan mooy réaction bu réewum Ukraine ci tolluwaayu guerre bi jamono ji. Ukraine daal ñoom seen réaction du dara lu may sàkkooti ci occidentaux yi ñu taxawu leen daal di leen dimbali ci lool yàgg nañ koo sàkk ñoom di leen ko tàllal loxo ngir bëgg ñu dimbali leen ci muy jox leen ay matuwaayu guerre yoo xam ne daal dana gën a méngoo wala bokk dana xaw a méngoo ak matuwaay yi nga xam ne moo la waa réewum Russie yor nga xam ne ñoom Russie fa leen neex la ñuy nekk di sànni ay missile ci réewum Ukraine lu ni mel la bëgg yàgg nañ koo topp ci occidentaux yi réew mi ci mën réewum Amérique waaye ñoom dañu leen a gàntaloon ne leen dañuy ragal bu ñu leen joxee matuwaay yu ni mel mën naa yóbbu guerre bi fu ñu dul xaar ndax Ukraine moom li wér mooy buñ ci jotee daañu bombardé ca réewum Russie comme ni Russie di bombardé ci seenum réew loolu nag moo waral occidentaux yi nanguwuñu leen a jox matériel yu ni mel waaye nag ñoom am na benn délégation boo xam ne ñetti nit 3 personnes yoo xam ne war nañoo dem ca Union européenne tey jii ca Suisse ba daal di défendre ngir occidentaux yi dimbali leen jox leen ay matuwaay de guerre yoo xam ne dina mën a jéggi seeni suuf ba àgg ci suuf yi Russie ngir daal bu leen Russie wokkee ñoom itam ñu daal di leen di xuri loolu nag mënuguñ cee am ndam ndax ni mu leen ko waxee occidentaux yi ak rawatina réewum Amérique nanguwuñ leen a jox matériel yu mel malgré nag ñi leen ci dimbali ci ay matériel waaye daal ñoom nee ñu buñ leen joxee matériel yooyu moom bu ñu defee li Russie def kon guerre bi dana dégénérer dana dépassé sax fi ñu jàppoon maanaam daal mën na àgg foo xam ne adduna bi yëpp dana ci dugg te noonu nag mooy li nga xam ne moom la OTAN ak occidentaux yi di moytu. ba tey bu nu sukkandikoo ci ki nga xam ne moo di Dmitry Peskov mi ngi dànkaafu réewum Allemagne ndax Allemagne ñoom dañoo am yéene yi jël ay chars de combat yoo xam ne daal yu am solo ñu koy wax
salle de combat Léopard yoo xam ne dañ ko bëgg a par 2 dañ ko bëgg a jël jox ko réewum Ukraine. salle de combat nag la yoo xam ne salle de combat nag yoo xam ne yu am solo la yu am doole la ci wàllum guerre waaye daal Dmitry Peskov daal nee na ñoom ñi ngi koy xaar comme ni ñu koy waxee woon rek leer na leen daal bu ñëwee daañu ko yàq ca na mu gën a gaawee. waaye réewum Allemagne itam ñoom xam le ne daal salle de combat yooyu moom daañu ko jox réewum Ukraine waaye du doon ci atum 2023 bii ñoom daal ñu ngi xalaat ne salle de combat yooyu 2024 ci lañu koy mën a jox waa réewum Ukraine bu fekkente ne guerre bi dana ca àgg. waaye daal Dmitry Peskov moom mi ngi dànkaafu réewum Allemagne ni leen bu ngeen ko indee itam daañu ko bombardé waaye itam réewum Angleterre itam ñoom itam diggée nañ ne daa ngi jox itam ay salle de combat yu ni mel waa réewum Ukraine ngir jàppale leen ko ci guerre bi. réewum Ukraine daal fi ne li ñu gën a bëgg mooy ñu jeex leen matuwaay de guerre yoo xam ne dana xaw a méngoo ak matuwaay yi réewum Russie yor ngir ñu gën a mën a wéy di jàmmaarloo ak réewum Russie ci guerre bi. kon Mouhalim lii mooy li nga xam ne amaatagum nañu ko ci tolluwaayu guerre bi jamono jii ci loo xam ne daal bëggoon nañ leen ko baaxee donte nag information yi moom riis na lool waaye l'essentiel daal mooy lii mooy li nga xam ne am nañ ko ci bëggoon leen ko baaxee. Mouhalim info ba tey Mouhalim info ci xabaar yi ñeel bitim réew ñu baaxee leen tolluwaaye ci réewum Pérou nga xam ne jamono ji tàng na lool ay bakkan yu bari rot nañu fa li ko waral mooy jàmmaarloo yu dox ci diggante way takk der yi ak lenn ca réew ma nga xam ne daal dakkuruñ benn yoon lay am ci réew ma fi mu ne nii. am na fan yee ci ginnaaw déggu nga mooy leen doon wax ne ka fa nekkoon président di Pedro Castillo dañu ko destitué wàcce ko ci bopp réew ma jaare ko ca parlement ba ndax li ko waral mooy ñoom daal dañu ko giñ ñaari mbir li ko njëkk mooy dafa bëggoon a amal coup d'état ab président nag naka lay amee le coup d'état mooy moom dafa bëggoon daal daaneel parlement ba di gouverner par ordonnance. loolu nag waa parlement ba ñoo fa nekk réew ma daal d'accord ñu ci jàpp na loolu moom daf leen bëggoon a coup d'état ñoom tam ñu daal di gaaw wàcce ko ca bopp réew waaye itam daal jàpp na ne itam am xelam daal yëmbut à 100% di loo xam ne nag bi ñu ko defee nag lu bare bari ci occidentaux yi ci àddina bi bokk ci ay nekk ay alliés ñoom d'accord ñu ci woon bokk na ci réew mel ni Mexique nga xam ne sax ñoom li ñu bëgg mooy mu ñëw foofu ñu daal di ko fay dalal nga xam ne jamono ji moom président bi mag jamono ji moom dañu koo téye maanaam daal dañu koo téye comme prisonnier. ki ko wuutu nag di Dina Boluarte nga xam ne moom ci constitution ba moo ko war a wuutu ndax vice président bi bu président nekkatul rek vice président mooy ñëw ci réew ma nag lenn ci réew ma moom ñu baree bari dañoo d'accord ci mu jiite réew ma ay manifestation yu baree bari nag am fa metti lool jamono ji xayma nañ lu gàtt 42 personnes yoo xam ne ñàkk nañ seen bakkan ñeent fukki nit ak ñaar yoo xam ne faatu nañ te ña ngay wéy di manifester ngir sàkku Dina Boluarte jóge ca réew ma ñoom manifestant yi ñaari mbir la ñuy sàkku Dina Boluarte moom yi na démissionné waaye itam nañu amal ay élection ci atum 2023 bii élection anticipée ndax ci normal maanaam daal bu fekkente ne calendrier normal bi la ñu topp 2026 la ñu war a amal li nga xam ne moo di élection présidentielle ci réew ma waaye nag ñoom ñi daal li ñu bëgg mooy élection anticipée moom faaw ñu amal ko ginnaaw bi nag ñoom kilifa yi mujjee nañu daal jéem a fekk si càkkutéefi manifestant yi ba daañu amal ay élection anticipée 2024 waaye daal ñoom ba tey ne ñu loolu duñ ko dégg 2023 bi daal ci la ñu bëgg ñu amal ci élection te lu ko jiitu nag président bi Dina Boluarte na daal di wàcc ca boppam réew ma moom président bi nag bu mu jëlee kàddu daal nee na moom démissionné moom du ko def ndax moom nee na dafa nekk ngir intérêt yi péruviens yi maanaam daal doomi réew Pérou jàpp na ne daal ñay def lu ni mel lenn la ca réew ma jàpp na ne sax ay partisans lan ka fa nekkoon président daal nee na du maanaam daal du démissionné maanaam daal du wàcc du jexe réew ma daal di nag décréter état d'urgence indi armée ba ngir ñu yor li nga xam ne moo di sécurité réew ma waaye manifestant yi daal daa mel ne ñoom loolu faale wuñu ko ndax ay junni nit lu watool ki ñetti junni nit daal xayma nañ ko gàtt ña ngay doxee ci ab dëkk ca dëkk ya nekk foofee ca réew ma dëgmal capital ba malgré état d'urgence dafa am waaye daal ñoom ña nga jëm ca capital ba li ñu bëgg daal mooy nee ñu dañoo bëgg ki nga xam ne moo di Dina Boluarte moom na wàcc réew ma na démissionné ñu amal ay élection anticipée ca réew ma ngir daal jàpp nañ ne loolu bu mu ko defee mooy tax jàmm mën a dellu si waat ci réew ma kon jàpp leen ne ci xayma jamono ji ñuy wax génn fan ñeent fukki nit ak ñaar faatu nañ waaye nag Dina Boluarte mi itam am na itam lool dab na ko ci fan yu néew yi nga xam ne jiite na ko réew ma loolu mën naa am tax na du nangoo gaaw a bàyyi réew ma ndax kat dafa am kilifa gu mag ku nekk ci réew ma muy Cour suprême ba daal am na benn enquête bu ñu ubbi ci moom loolu daal bëgg koo tudde li ñuy wooyee daal wàllum génocide de guerre bakkan yu bari ya faatu foofee daal ci réew ma ginnaaw bi nga xam ne Pedro Castillo jóge na fa am na daal Cour suprême ba daal la ñu bëgg mooy boo xamee ci aw ndoodam lañ koy teg
ne moom mooy responsable loolu nag bu fekkente ne enquête bi ñu gëstu ubbi dëggal na ko moom président ba soo xefee dana gën a ngoy ca réew ma ndax soxna si loolu yi bu wàccee buñ ko tegee ci kawam dana gën a metti ci moom waaye daal jàppale ne Pedro Castillo moom jamono ji ma nga ca réew ma ñoom manifestant yi nag seen i slogan moom dégg guñu ñu wax nañu ko bàyyi waaye daal seen slogan mooy nañu amal élection anticipée te Dina Boluarte mii na démissionné moo waral daal jamono ji réew ma kon tàng na jër Mouhalim Info. kon jërë ngeen jëf Mouhalim Info xabaar yi ñeel bitim réew moom bari na waaye li ci gën a fës la ñu jukki rek baaxe leen ko bu ñu génnee ci xat-xat yi nga xam ne ñoo ngi ci nekk fan yi ba gën a amuk féex daañu ñëwaat ci gën leen a yaatal xabaar yi ñeel bitim réew waaye itam ñeel biir réew mi itam suñu Xaadim Caam comme ni mu koy defee ak ñi nekk ci groupe bi lépp loo xam am nañ ko ñu baaxe leen ko ñu itam lu ñu am caag yaatu rek ñu baaxe leen ko ba xat-xat yi ñu nekk daal mu gën a ñu gën cee féex dellu soir ci liggéey bi comme ni ngeen ko xamee seen qualité mooy sunu sak di nuyu nag baax di sant Cheikh Tidiane Seck ca France moom itam ñu ngi koy sant baax di ko nuyu moo xam ne envoyé nañu vocal doon ñu wax ak yëgeegam ci Mouhalim waaye itam ñu baree bari itam ci askan wi wala ci bokk ci mbokk yi dañuy woo dañuy massaw ci tiis woowu waaye itam ñu bari itam dañu laaj ci lu ñu nekk ñu xam ne ñu ngi ci jàmm xat-xat yooyu ñu nekk rek moo ñu tënk waaye bu ñu gëree amuk féex dañu dellu si waat ci liggéey bi comme ni ngeen ko xamee ndax kat seen qualité mooy sunu sak jërë ngeen jëf Mouhalim Info. Bul fàtte abonné. Bul fàtte abonné. Bul fàtte abonné.